ki bind téere bi ma leen di digtal tey moo ngi tudd Robert Kiyosaki. moom day nettali ni ñaari papa la am, kenn ki mooy papam bi ko jur, keneen ki papay xaritam la. papam bi ko jur dafa am ay lijaasa yu kawe ca université ba. beneen papam bi ko jàngal ni muy def ba am alal loolu dafa teel a bàyyi l'école, amul sax bac, waaye terewu ko farlu ci xam-xam, lépp lu mu xam ci àddunaam moo ko gëstul boppam. ba ñuy tàmbali liggéey ñoom ñaar ñëpp amoon nañ fay yu baax a baax, waaye ba ñuy dëddu àdduna kenn ki bokkoon na ci ñu ëpp alal awaay États-Unis, bàyyil na njabootam ay millions yu bëri, ki si des ay bor yu dul jeex la bàyyil njabootam ak ay boru lempo yu ñu war a fay. Kiyosaki nee na nu ñuy wutee alal moom la kenn dul jàngale fenn, du si l'école itam. école yi dañ lay jàngal nooy def ba nu jël la ngay liggéey di liggéeyal nit ak di ci xarañ. moo taxit waajur yi lu ni mel la ñuy jàngal seeni doom di leen di jubale si nu ñuy wutee salaire bu baax a baax. képp ku yàlla na tonga juddoo ci famille bu amul doole, njort naa ni say waajur it li ñu lay jàngal du la génnee ci pauvreté. waaye tekki wul ni seen waajur yi bëgguñu ñu gën leen wala bëgguñu ngeen tekki, waaye ñoom si seen bopp jànguñu si àdduna nooy def ba tekki. ni ñu leen yaree rek la ñuy sotti wat si yéen. pauvreté nag dafa nekk loo xam ne ci xel la, dalay topp ay génération ba ay génération. man samay waajur dañoo sonn ci sama jàng ngir ma am diplôme am liggéey bu baax, waaye ba ma tàmbalee gëstu téere yu mel ni bii laa xam ni mën nga xam lu bari ci gëstu. lu gën a am solo loolu la ngay jàng ay at ci université. yéen it su dee juddoo woo leen ci famille boo xam ne teel nañ xam fooy jaar ba tekki, su dee mën ngeen jàng français, liiral livre bii ñuy woowee Père riche Père pauvre, ki ko bind tudd Robert Kiyosaki, doo ko rëccu. aka neexoon ma teel koo jàng ba may nekk ndaw, kon de woon lu bari ci sama àdduna danaa ci gën a farlu. téere bu ama am solo la. ci vidéo bii dinaa leen ci jukkil juróom-ñaari dénkaane, muy 7 conseils et idées yu ma jàngee ci livre bi. bi si njëkk mooy am solo gi jàng nooy lijjantee sa koom, ak it ràññee lan mooy actif ak passif. lii nag xam ko lu am solo la ci ku bëgg a sukkaliku. actif soo ko bëggee xam mooy li nga am te moom ko te mu lay jural alal. passif mooy li nga xam ne yaa ko am yaa ko moom, waaye ay dépenses la lay jural. par exemple boo amee sa oto mu doon oto boo xam ne da nga koy loué di si fayeeku luwaas, loolu actif lay doon si yow ndax oto bi moo lay jural xaalis. waaye bu dee oto boo xamante ne da nga ko am di ko dawal, di si def essence, di si def assurance, di fay réparation, passif lay nekk ci yow. actif kon mën na nekk am booy loué di ci am xaalis, wala ay wàll yoo xamante ne da nga koy am ci entreprise muy ay action, wala mu doon or wala mu doon jamaa nga xam ne day jël valeur. passif yi nag mooy lu ci mel ni sa kër, sa oto, sa téléphone, loolu yëpp nga xam ne ay dépenses la lay yóbbee. ñi riche ñi nag dañuy farlu loolu ci di wut ay actif, alors que ñi nga xam ne dañoo pauvre dañuy bëgg a passif loolu. pauvre bi iPhone bu cher mu jënd, waaye ku riche ki moom day xool Apple jënd ay wàll ci entreprise bi muy ay action mu koy jural. su ko defee action yi di gën a jël valeur muy gën di tedd. kii téléphone bi bis bu ko dajee mënatu si am lim ko jëndee. ay actif nag aw ñëmbat la, da ngay roose bis bu ne ay ati at ren gi di dëgër, bu ko defee meññeeti bu nu génnee nga mën see jariñoo. waaye ñu bëri dañuy foog ni mën nga tekki ci xef ak tippi. déedéet, day mel ne tabax boo xamante ne amul fondement rek, yàgg-yàgg ci daanu la jëm. moo tax nga gis tamit ku xëy bëri alal lool, alal dikkal ko, waaye ñu dox tuuti mu pertaat lépp. beneen dénkaane bi mooy ñi riche du ñu liggéeyal xaalis, xaalis mooy liggéey ngir ñoom. Robert mi bind livre bi ba muy ndaw la xamanteeg Mike mooy xaritam bi, ñoom ñaar ñoo doon liggéeyal papaam bu riche bi. ci la jàng ni ndeke du coono gu bëri mooy maye alal. ñi riche dañuy ji bàyyi xaalis bi di liggéey. kon ki riche moom dërëm bu mu am rek mel na ni employé la muy liggéey ngir indi beneen dërëm. ñi nga xam ne nag dañoo pauvre, ragal ak bëgg-bëgg la ñuy jiital. ci benn wet gi dañuy ragal duñu am lu ñuy fayee seen facture, ñu coupé seen ndox wala ñu coupé seen courant, su ko defee ñu gën a yokk seen coono ci liggéey bi. wala su leen yàlla xewalee tuuti ñu yokk seen bëgg-bëgg, yokk seeni soxla ci takk ñaareel wala ut oto bu gën a rëy. ragal yi ak bëgg-bëgg yi leen di wër mooy tax du ñu am temps xool fu baax fu ñu mën a investir as tuut bi ñu yor. dañuy ragal perte xaalis bi si ay investissement, waaye luñ ciy def jënd télé bu gën a mag alors que amoon nañ télé bu baax buy dox seen kër. ñi riche moom lu mënti xew seen xaalis dañ koy investir, suñuy perte lépp dinañ am expérience te dinañ am ay jàngat ci domaine yu bëri. te ku bàyyiwul moom xëcc bu daggul dikk, te télé bi ngay jënd ay weer mën na paan tamit nga perte sa xaalis te doo si jàngee dara. ñetteelu dénkaane bi nag mooy wut xam-xam ci yoonu dëkk bi ni muy doxee, ci lempo yi ni muy doxee, li yoon di bañ, ak xam-xamu comptabilité. xam-xamu comptabilité mooy xam nag liy dugg ak liy génn ci sa xaalis. Kiyosaki day wax ni
am wërsëg wu bëri du doy ci mën a sàmm liy dugg sa loxo da ngay fexe jàng noo koy sàmmee ñoŋal ko. li metti si sunu gouvernement yi mooy néew di doole yi rek kay fay l'impôt ki riche moom lu mu gagné dina fexe ba li ci ëpp des ci loxoom waaye salarié bi moom loo am ñu dagg la li si des daanaka xaaj bi moom ngay fayeeku. gouvernement yi dañuy wax ni dañuy dagg l'impôt ngir ñi amul lu bëri mën a jariñu ni ñëpp ñi riche nag fexe nañ ba yoon jéng ci ñoom lu néew la ñuy fay ci l'impôt. ñi am salaire dañuy dagg ba pare ñu jot li ci des waaye ñi am entreprise dañuy fay li ñu war a fay yëpp dugal seeni dépense su desee ñu dog see sedd état. ñeenteelu njàngat bi nga war a bàyyi xel mooy ñi riche ñooy defar xaalis. ki bind téere bi dafa wax ni ku juddu rek yàlla may na la xarañteef waaye loolu li koy nasaxal mooy ñàkk wóolu sa bopp. li mu seetlu mooy du ñi muus ak ñi bëri xam-xam ñooy gën a tedd waaye ñiy jéem te gëm seen bopp. nit dina am situation bu baax waaye du avancé ndax xalaat yu bëri duñu sóobu ci opportunité yi ñuy gis dañuy toog naan yàlla baax na di xaar yàlla wàcc def 1000 francs wala 100 francs ci seen poche. moom li mu gëm mooy wërsëg yaay dox jëm ci moom du ñëw si ki toog di xaar xaalis soo ko bëggee tamit yaa koy fekki yaa koy defar. juróomeelu poñ bi mooy li ngay liggéey na nga si jàng waaye bul liggéey rek ngir xaalis. Robert nee na papaam bi pauvre dafa muus jàng bu baax di ko am xam-xam waaye xaalis la doon liggéeyal ndax salaire bi ñu koy fay xalaatul génn foofu sécurité bi moom la doon liggéeyal. papaam bi riche nag di papay xaritam am na ay millions yu bëri waaye si li muy liggéey jàng la ci gën a jublu moo tax mu ni muy wax ndaw yi ni dugg leen si liggéey boo xamante ni da nga ciy jàngee donte ni liñ lay fay du bëri noonu. lu ci mel ni domaine vente marketing communication nouvelle technologie. dafa am bis ab journaliste da ko doon interviewé si la xamee ni journaliste bi bindkatu livre la bu mag loolu la bëgg doon si la yëg ni kii lii la war a topp ndax lii la bëgg waaye soxna si ne ko mës naay jéem di ko yóbbul ay nit waaye intéressé wu leen. mu ni ko damaa jàpp ne da ngaa war a jàng nan la ñuy jaayee ndaw si mer bu fut ne ko nan nga ma mën a waxee loolu man jàng naa ba am ay diplôme yu mag ci littérature nga may wax ma jàng nan la ñuy jëndee ak jaay. mu ni ko dama dem école ngir jàng fa métier ay jaay ak jënd taxumaa jóg. Robert ni ko man sama livre bokk na ci livre yi ñuy gën a jaay waaye du caaga ni maa gën le livre ci àdduna bi. Robert di ko bëgg xamal ni lépp luy jaay moom xam nan la ñuy jaayee muy ay idée muy ay marchandise dafa am solo waaye ndaw si comme mer na bëggoo dégg dara ci baat yooyu la nu mujjee. àdduna bi bëri na ñu am xam-xam ci fànn yu ne ay médecin ay avocat ay dentiste waaye bëri na si ñu am ay jafe-jafe koom li leen manqué ngir ñu tedd si seen xarañteef googu bëriwul suñ si boole woon jàng nan la ñuy ñoŋalee seen koom nan la ñuy investir ak marketing kon danañu riche loolu. journaliste boobu bu nangu woon liggéey ci mbiru publicité dina fa jàngee la nga xamante ni dana ko dimbali ci nan lay jaayee ay livre am ba tedd ci ndax ku mën a bind la. Père Riche day wax ni dañuy bëgg lu ñu xam rek di ko xóotal école yi ak liggéeyukaay yi dañuy bëgg mbir moo nekk nga spécialisé wu ci waaye Père Riche moom nee na loolu du li gën moo tax Robert ci entreprise Père Riche bi mu doon liggéey daa doon liggéey ci fànn yëpp di wax ak avocat yi di wax ak banquier yi papaam bu riche bi daa bëggoon lépp li ngànk entreprise bi mu xam na muy doxee. juróom benneelu dénkaane bi mooy kuy daw daanu yaa ngi daw sa ndam ñi ëpp si nit ñi du ñu am ndam ndax dañuy ragal daanu wala perte soo xoolee ni ñu bindee doomu aadama si sunu njàngin njuum moo ñuy tax a xam suñu daanuwul ba ñuy jéem a dox du ñu mës a dox dawal vélo itam noonu la demee boo bëggee riche itam daanu si àdduna la bokk. Robert nee na bët bi may xoolee sama koom mooy su may jouer tennis damay farlu su ma juumee ma jubbanti su ma pertee damay jox loxo ki may jouer daal di muuñ ne ko samedi prochain incha allah. man ci sama bopp gis naa ñu bëri ñuy jéem taxawal dara ay weer di si sonn suñu daanoo ñaar ñetti yoon bàyyi ndeysaan daf may jaaxal su ma leen gisee ñu jàppoon ni boo jéemee ñaar ñetti yoon rek mën na sotti day mel ni kuy xëy dem salle sport ngir tàggat yaramam waaye ay fan yu néew mu bàyyi ndax gisul résultat. coach de sport yi dañ leen koy wax soo demee salle di liggéey da ngay jàpp taw bàyyi su exercice yi doxul nga jàpp ci yeneen exercice yi dox di xool sa lekk di xool sa nelaw ci diir bu xaw a yàgg balaa résultat di ñëw waaye su dee business nit ñi du ñu bëgg am taxawaay bu ni mel. juróom-ñaareelu dénkaane bi mooy gënal bàyyi xel ci say actif que li nga xamante ni moom ngay jot ci sa poche. ñu riche ñi dañuy farlu loolu ci am ay actifs yu bëri bu yàggee
actif yi lim lay jural dina tax nga mën a jënd lu la neex si luxe te doo daanu. ñi riche ñi suñu bëggee oto bu luxe dañuy jënd ay immeuble buñ demee ba loyer yi bëri ñu jënd oto bi te du leen yàqal dara. kon mbokk yi ñu bàyyi xel ni actif rek mooy tax nga riche. bu fekkee ni vidéo bi neex na leen te bëgg ngeen yeneen yu ni mel bu leen fàtte aimer te abonné si chaîne bi lépp lu leen leerul rek commenté leen seen laaj.